moo xam da ngay jaay wala da ngay liggéey mënagoo wax ak tubaab yi mënagoo jaxasoo ak ñoom parce que déggagoo langue bi lii nag ak waxtaan la bu ama am solo ci italien ma defal la traduction bi ci wolof bu ko defee nga gën koo mën a comprendre jàpp naa ne boo ci jógee incha allah di nga mën a wax ak tubaab yi même boo waxut ak ñoom 100% mais aussi di nga mën a wax say soxla kon ma bàyyi leen ñu commencé incha allah di leen fàttali nag ngeen di abonné ci chaîne bi bu ko defee bépp vidéo boo xamante ne dugalati nañ ko rek ngeen mën koo am incha allah. ci première partie bi gis nañ Daba laaj yu am solo yi nga xamante ne laaj na ko Fallou bu fekkee ne seetaanagoo ko demal nga seetaan ko parce que dina la dimbale ngir nga mën a comprendre deuxième partie bi kon ñu continuer. Daba ne ko è soddisfatta del suo lavoro è soddisfatta del suo lavoro mu ne ko ndax liggéey bi ngay liggéey yaa ngi ci gis sa bopp maanaam ndax yaa ngi ci gañe sa dund. Fàllu ne ko sì perché sono contatto con molte persone è un reparto molto pulito e funziona bene. Sì perché sono contatto con molte persone è un reparto molto pulito e funziona bene. mu ne ko waaw ndax daje naa ci ak ay nit ñu bari è un reparto molto pulito bërëb la boo xamante ne bërëb bu set la e funziona bene te day fonctionner bu baax a baax. Daba ne ko ha svolto altri lavori prima di questo ha svolto altri lavori prima di questo ndax am nga liggéey yoo njëkk a liggéey avant ngay liggéey bi. Fàllu ne ko sì lavoravo in campagna non era un vero lavoro cioè aiutavo i miei genitori già a 7-8 anni. Sì lavoravo in campagna non era un vero lavoro cioè aiutavo i miei genitori già a 7-8 anni. mu ne ko si waaw lavoravo in campagna dama doon liggéey ci tool yi campagna bu ngeen ko déggee li muy tekki mooy ay tool. non era un vero lavoro ca dëgg-dëgg sax nekkutoon ab liggéey. cioè aiutavo i miei genitori maanaam dama doon dimbale sama ay wayjur genitori li muy tekki mooy ay wayjur. già a 7-8 anni boobu maa ngi am juróom-ñaar jàpp juróom-ñetti at. piantavo il tabacco raccoglievo le olive il grano le patate zuccherine i pomodori tutto. Era molto faticoso. Piantavo il tabacco raccoglievo le olive il grano le patate zuccherine i pomodori tutto. Era molto faticoso. mu ne ko piantavo il tabacco dama doon jëmbat poon tabacco bu ngeen ko déggee mooy poon bi ñuy tux. Raccoglievo le olive dama doon witti ay olive il grano mooy grain bi ñuy wol def ko farine ngir mën a am mburu moo tudd grano. les patate zuccherine li muy tekki mooy pataas. i pomodori mooy tamaate wala sax nga ne tamaate njamb. tutto era molto faticoso mooy liggéey bu metti la woon liggéey bu jafe la woon. Daba ne ko perché ha deciso di cambiare lavoro perché ha deciso di cambiare lavoro lan moo tax nga décider changer liggéey bi nga doon liggéey. Fàllu ne ko perché volevo realizzare qualcosa di mio non mi piaceva andare in campagna non avere niente di mio.
perché volevo realizzare qualcosa di mio. Non mi piaceva andare in campagna, non avere niente di mio. Mu ne ko parce que non volevo realizzare mu ne ko perché volevo realizzare qualcosa di me. Dama bëggoon a réaliser loo xamante ne sama yëfi bopp la. Non mi piaceva andare in campagna, bëgguma woon sax di dem campagne maanaam neexuma woon. Non mi piaceva boo ko déggee mooy neexuma woon. Non avere niente di mio, duma am dara loo xamante ne sama yëfi bopp la. Daba ne ko attualmente svolge un secondo lavoro. Attualmente svolge un secondo lavoro. Ndax jamono ji yaa ngi liggéey beneen liggéey. Fàllu ne ko no, è già troppo faticoso il primo. No, è già troppo faticoso il primo. Mu ne ko déedéet, liggéey ba ma njëkk a liggéey sax dafa metti woon. Daba ne ko quante ore lavora al giorno? Quante ore lavora al giorno? Bés bu nekk ñaata heure ngay liggéey? Fàllu ne ko 7 ore e un quarto. Quando faccio il turno di notte, però, lavoro 10 ore e un quarto. 7 ore e un quarto. Quando faccio il turno di notte, però, lavoro 10 ore e un quarto. Mu ne ko juróom-ñaari waxtu lay liggéey yu teg fukki simili ak juróom, maanaam 7 heures et 15 minutes lay liggéey. Quando faccio il turno di notte, bu fekkee damay liggéey ci guddi gi, però lavoro 10 ore e un quarto, maanaam damay liggéey fukki waxtu yu tegal fukki minute ak juróom, mooy 10 e un quarto. Quindi a settimana sono più di 40 ore facendo il turno di notte, 36 facendo il giornaliero. Quindi a settimana sono più di 40 ore facendo il turno di notte, 36 facendo il giornalier. Su fekkee ne bëgg nga xam waxtaan bi dox diggante Fallou ak Daba fan lay mujje, aboneel ci chaîne bi te continue di suivre suñu ay vidéo. Di fàttali aussi ba tey ne chaîne bi dañ fiy def ay leeral ci patente guida maanaam permis de conduite. Dañ fiy def ay histoire, ay grammaire, ay leçon yu am solo. ñi ngi leen di sant di leen gërëm ci safoo bi ak teewlu ci seen chaîne YouTube Italiano Wolof.